jaa ngeen jëf mbokk yi da leen ak jàmm seen vidéo du jour mu nekk vidéo bu amoo solo nekk vidéo bu doy waar dafa mel ni nag ñenn si ñi nga xam ne nag ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar yi wala waa APR yi àndoon ak président Macky Sall doon ko nag nekkoon ay géwélam mën nañ ne wala di ko waxal lu rafet dafa mel ni nag dañoo mer lool di ñaawlu nag Macky recevoir bi nga xam ne nag recevoir na ko Awoush Tity ñu bàyyi leen ak audio yi ngeen teewlu ko mu nekk audio yu doy waar après dinañ ñëw def suñu benn jàngat bu am solo jaa ngeen jëf. maanaam gars yi doo leen di bàyyi xel mais gis nga problème bi mooy ñi wër président Macky Sall ñoo baaxul comme ni nga ko waxee léegi rek président Macky Sall innocent la ci waaye nag il faut gars yi xamal ko parce que lii soogul di am quoi waaw président Macky Sall dañ ko dugal ci erreur bi dugalaat ko ci te suñ continuer dañ ko dugal ci erreur yi parce que histoire day am ëllëg te histoire su ñëwee day répété. image du président Macky Sall waruñ ko di tëkkale ak genre image nit ñi dal na ko ci Californie dal ko ci kii nii daloon na ko tamit ci keneen xam nga te yooyu yëpp ñu ko wër rek ñoom ñooy def yooyu noonu ba def erreur yooyu président Macky Sall bu fekkee ay liveur yu mu war a dalal wala ay tiktokeur mais yor na ci pàcc yor na ci jal yoo xam ne nii niñ sonnee sax dafa ëpp ñu ngi leen di menace man moom du ma wax sax sama bopp parce que man moom xam naa ne waa APR man luñ may fayee baaxut man mooy ay saaga ndey ak kasteeg lu ne lañ may fayee waaw man mais nag yàlla baax na parce que suñ seetaanoon tey jii leneen la ñuy wax ci Sénégal mais yàlla dimbale nañu ba xeex nañ te yàlla tax waaw tey nag suñuy saaga tamit garaawul waaw mais ñun li ñuy xeexaal mooy image boobu mu rafet waaw loolu la quoi xam nga ñun valeurs yi la ñuy xeex waaw valeurs yi la ñuy xeex quoi te président Macky Sall comprendre président Macky Sall li ko yàqal yëpp ci Sénégal jabuli yëpp ñu ko wër la ñu ko wër maanaam ñoo baaxu ñoom ñoo koy dugal ci bépp musiba du ko dugal ci bépp tooxi duuna wër na rasulullah mais am na xeetu nit ñoo xam ne même président Macky Sall su taxawoon nit ñi di photo sax moom kooku ci boppam waroon nañ ko ignorer di photo ak moom parce que politique ci la gars yi nekk am na image boo xam ne ñoom nit ñi dañ ciy sukkandiku diaboliser la waaw te président Macky Sall lépp lu koy diaboliser rek ñi ko koy def moom mooy ñi ko sëf ñu ànd ak moom ñoo koy def loolu après nit ñi sukkandiku ci loolu du ko diaboliser waaw tey jii ne activiste yu koy défendre ñëpp dañoo mer tey ñi booy tiktokeur yi xeexal président Macky Sall ñëpp a mer xam nga la moo leen merloo mooy ñaata at gaa yaa ngi sàkku pour daje président Macky Sall pour wax ko seen mbébét ci réew mi ministres yi di leen dawloo gaa yi di leen dawloo xam nga tey suñ gisee yii nii yii nañ xaar suba ak na ron sax président Macky Sall noo ko dalal keneen ak keneen te bu wax dëgg yàlla ñii di saaga moom ñii moom nekk bitim réew te suñ nekkoon Sénégal amuñ fiti pour def ko ñii gars yi war nañ leen ignorer bu baax a baax war a lijjanti seen i dossiers ñii kenn warul leen defal lu rafet fekkee yoonu ñëw Sénégal la ñuy xàllal seen bopp mais liñ fi def suñ dëggee seen tànk Sénégal du yomb de waaw cheikh bi xam nga man maa mënul accepter maanaam borom làmmeñ ñu ñaaw yi ñi dàqa saaga ndey ci Sénégal ñi bëgg a def ñooñu ñoo war a fayeeku quoi maanaam ñooñu lañ war a jël maanaam aj leen ci kaw di leen dajale ak président di leen jox xaalis ak lépp moom ñu gën a ñaaw làmmeñ loolu day influencer ndaw yi pour ñu jàpp na ñaaw làmmeñ jarutul ñuy sàkku ji xam-xam saaga ndey réewand ak ñaaw làmmeñ mën nga cee am lu ne xam nga suñu nee ba ci réew moo xam ne ñaaw làmmeñ ak saaga ndey mën nga cee am lu ne dafay xaw a doy waar te xale yi war a sàkku ci xam-xam war a uti xam-xam parce que nga nekk avenir réew mi ëllëg soo nekkee président nga war a joxe exemple boo xam ne nii képp koo xam ne day def yooyu noonu kooku dañ ko war a ignorer ci société bi beddi ko waaw ñu baax ñu waruñoo jaxasoo ak moom waruñoo jëflante ak moom pour mu mën a soppeeku bàyyi li muy def mais nag suñ demee ba ñooñu noonu ñu leen jël di leen récupérer waat di leen indi beneen camp pour ñu leen di saagaal di leen def ay mercenaires saagakat su kii jëndee kii su peree këla dem jëndaat ngay saagaal kii yooyu dafa day tasum réew day dem ba indi problème ci am réew waaw ñun nag suñ koy wax loolu moo tax foofu la ñu sukkandiku pour di ko wax quoi mais sukkandiku wuñ ci maanaam waaw xam nga nit koo xam ne moom ci parparloo lay dox moom soo waxee li muy njëkk a gis mooy daa bañ président Macky Sall daa contre APR quoi moo tax muy def nii di waxee nii bëgg bàyyi su contrôle APR wala mu bañ président Macky Sall man danaa ko xeexal ba mu gënee tàng gën a métti ma tay la sama bakkan jël ci risque bu nekk di xeex ngir président Macky Sall di jot ay menaces xam nga di am ak nit ay problème ngir loolu di dem ci yoon di xeex di jàppante
lu ne ma koy daj sama bakkan mënoon na ci def ñàkk sama lu bare perte lu bare ngir loolu noonu tey kooku taxaw di wax dëgg nga bëgg a jël kooku di ko askanale na ay daa bañ président Macky daa bañ jël ñun bañuñ kenn mais lu dul dëgg duñ ci ànd lu dul dëgg duñ ci mos a ànd te dañ koy xeex comme niñ koy xeexee ñun mënuñoo taxaw ne Ousmane Sonko ay saagakat la àndal ñëpp d'accord na ay saagakat la àndal léegi saagakat yooyu ñu leen di jël di leen fay xaalis ñuy ñëwaat ci beneen parti di saaga jëmale ci beneen parti léegi ñun ñu bëgg a taxaw di ànd ci ñooñu saaga yi ñooñu kon ñun koy waratu ñoo wax ci waa Ousmane Sonko ñi nga xam ne saagakat la kon maanaam dañuy mujj jël benn tàgg biir ñu ne ñoom ñëpp benn lañ. gis nga politique lu noobul la parce que utum réew ak jot ci réew bur la jaral yenn yi parce que mënuñoo toog Ousmane Sonko utum réew jaral ko bakkanu booy ci mbedd mi jaral ko saagakatu sëriñ yëpp mu ànd ak ñoom mu jaral ko lépp loo xam ne daal moyen la ci lu bon pour mu jot nguur Ousmane Sonko récupéré na ko ñun ñu taxaw di xeex loolu guddeeg bëccëg suba ak ngoon ñu jékki-jékki gisaat ko ci affaire ñu pour di récupérer saaga carrière ay ñoom aadama ñoom ñu gën a bon ci réseaux sociaux yi ngir jot nguur laa jarul nguur jaru ko ut nguur jaru ko nguur yàllaa koy joxe yàllaa koy joxe su la ko yàlla nammee jox xoolal allah kulli xaal da nga koy def nit sonn na ci nguur ut nguur day bëgg a dee. jaa ngeen jëf mbokk yi comme ni ngeen ko teewloo noonu comme jàngat bi nga xam ne nag dañ ko si def mooy que ne rek seetlu nan que ne nag ñii ñëpp nga xam ne dañ doonu daggal wala dañ doon saaga kii di président bi ñu nekkoon bitim réew wala ñu nekk Sénégal ñëpp après kii nga xam ne moo di président bi daf leen di dalal daal leen nag ubbil boppam ñu gis que ne nag am ñoo xam ne dañuy wooy seen bopp ay patriote Macky Sall wala ñu ko mën a waxee ñoom ña ngi woon si réew mi di jàppal tànk ki nga xam ne moo di président Macky Sall waaw di ko défendre nag si côté yëpp waaw si réseaux sociaux yi foo dugg rek da nga leen fay gis ñu koy défendre moom président waaye ba nii dañu gisul ñoom président dafa mel ne leen a yëgul wala waaw ba tey gisuñu mu daal leen ni accueillir wala mu daal leen ni dalal pale wala fu mu mën di doon ba tax nag gis nga ñoom dañoo mer bu méttee métti ndax gis nañ Macky moom. ñi nga xam ne ñoom lay dalal mooy ñi nga xam ne dañ doon wax yu ñaaw waaye ñi nga xam ne nag dañ ko doon défendre si côté yëpp daf mel daal daf leen a bàyyi ginnaaw gëstu leen benn yoon mu nekk ak seetlu goo xam ne def nañ ko si lu ni mel ndax gis nañ fi moom ak Khalifa Sall ak waa ji nga xam ne nag dañ ko fiy jiñoon ak sàcc mu dalal ko fi tamit dalal tamit ak kii nga xam ne moo di Austrie mu nekkul loo xam ne c'est la première fois waaw du benn yoon bii rek la. Macky def lu ni mel ñuy wax que ne nag am na ñuy wax ne xamu ko yéegu ko waaw ñi dégluwu leen sax waaye xëy na daa am ñeneen ñu ne si ginnaaw ñoo xam ne dañuy bëgg a yàqal Macky ñoom ñooy jël ñii di leen fexe ba di leen gisloo kii di président Macky Sall ba ñuy photo moom après nag polémique yi nga xam ne nag moo si am ñoom loolu lañ si bëgg ba tax ñuy def jëf ju ni mel ak lépp lu si mën di am daal doy na waar ndax képp koo xam ne da doon saaga di wax waxu ñaaw yow mi nga xam ne yaay président di am réew moo xam ne nag ay saaga moom kenn mësu ko faa rafetlu nga leen di dalal daal yéeme na